Saliou Seck dal leen ak jàmm duma la topp demuma ko fa amul soxla moo koy wax soxlaa sa gaañi nekk ci langu politique gi jamono ji moo di waajal élection présidentielle yu atum 2024 waral it ku ci nekk fi mu toll yaa ngi xooli pexe ba wër askan wi tuddee ko neneen ba mu des campagne l'observateur ne campagne bi kay tàmbaleegul waaye waa Benno Bokk Yaakaar waa Grand Parti ak waa Pastef tàmbale nan ko ba yéeni kay groupe Futurs Médias bi ne Ousmane Sonko moomu bosam nemmeeku tuur la ko tuddee ca Mbuur la ko tàmbalee démb ca ba muy toll ko Joal ay xët-xët am na fa Ousmane Sonko ne lépp président Macky Sall moo nekk ca gannaaw waaye na ko biir ne du ko teree dem Vox Populi ne caravane Ousmane Sonko bi kay dan koo gazé ca Joal ci lu nu tegul fenn ndax nag Ousmane Sonko dara la deful ay nitam la àndaloon di nemmee ko askan wa nekkee ca Mbuur defub caravane am ci lu mu tooñul kenn takk der yi dogaale ko sànni lacrymogène ci ab convoi am nekkit loo xam ne du dëgg te du yoon ci Walf Quotidien Ousmane Sonko ne dayo bi mu am amul fenn fu muy dem te nit yi duñu génn Sonko ne gendarme bi ko dogaale tëj sax bu fa demee nit yi dinañ génn waaye nag na ko bir ne lii lépp président Macky Sall moo nekk ca gannaaw Ousmane Sonko ne bu leen neexee nan ko jàpp nan ko fitnaal nan ko def lu leen neex waaye mbindeefu mënul tere mu nemmeeku ci askan wi Sonko ne lii nag li muy wane moo di gaañi tiit nañu Abdou Karim Fofana daal di koy tontu ci Walf Quotidien ci biir journal Front de Terre bi Karim Fofana ne Sonko politique bi muy def lépp ay kàcc la Mamadou Massali ci Direct News ne moom dafa jëlale sax Ousmane Sonko waaye nag gaa yi ko topp yees lay waxal ndax moom mbetteel mu rëy lay am ci buy gis ku ci mel ni Diallo Diop Madiène Mbodj Jacques Habib Sy ba ci Lansana Gagny Sakho ñuy taxaw dinaan bonne gouvernance Mamadou Massali ne gaañi mu lim ku ci nekk tudd nañ la ci léexoor goo xam ni bu ko askan wépp xamoon dinañ dar seen gémmiñ mu ne ñii mënuñu fee taxaw tey dinaan waxi bonne gouvernance ndax nag kenn ku nekk ci ñoom def nga fi loo xam ne ku ko dégg di nga ne a càmm Masali yokku ci ne professeur Ngouda Mboup moom da doon nëbbatu waaye fi mu toll feeñ na ci journal Le Mandat ñu fekkaat ko fa moom Mamadou Masali mu tëj fa wax ja ne Ousmane Sonko manipulateur la boo xam ne du wax dëgg Ousmane Sonko ci Sud du Quotidien ne gaañi daal lu leen neex nañu def waaye nag mënuñu koo teree dem journal bi yokku ci ne lu jiitu nemmeeku tuur bi muy def waa ku jéggi taxawal na li ñu duppee réseau des élus locaux ba def ko ca bopp moom Ousmane Sonko tax muy woote ci ak dal di leeral ne xaajale ko ku jëkk AMS taxu leen a jukk ñi xaajaloo ñaar kay ñoo di waa PDS source a mi ko wax ne ñenn ci waa PDS danoo ànd ci woy di lëkkaloo ko gaañi fare ci ku jëkki amet ñoo xam ne li nu gis moo di dem àndeek président Macky Sall moom président Macky Sall fan la jëm laaj la bu journal Bës Bi Le Jour xëy samp yéenekaay bi ne troisième mandat wala plan B Macky Sall fi mu toll moo ngi dajale waa APR Les Échos yéenekaay ne 1 million ak juróomi téeméeri junni militant la bëgg Vox Populi ne APR kay dooraat nañ seeni activité ba noppi ne 1,5 million carte membre lañ bëgg a jaay lii quotidien ngir dëgëral APR njiit la di président Macky Sall ci boppam moo jëlaat mbir yi ci loxoom lii tax enquête yéene kaay njorto ne waa ji troisième mandat moo nekk ci xel mi ba noppi waaye nag mbir la moo xam ne pression dëgg moo ca am Aminata Touré mel ni ku naan pression boobee dina gën a yokku ci tribune yéene kaay Mimi ne li ko tax a juk moo di xeex troisième mandat ba président Macky Sall du ko fi amee Mimi yokku ci ne moom président Macky Sall li ko war a yitteel jamono ji moo di wàññi dund gu seer gi askan wi di jànkonteel te 2024 mu génn ci am xelam Aminata Touré ba tey ci biir tribune yéene kaay mu naan fa ñuy jàpp ne dafa mer ñoo ngi nax seen bopp ndax moom gaañi yàgg nañ koo xoxotal ci biir Benno Bokk Yaakaar terewul muy wéy di fa des mbiri Karim Meïssa Wade mi nu bëgg am ne seen ak Mimi di leeral ne dil la bu am ci diggante président Macky Sall ak waa PDS Le Quotidien diggante Macky ak Mimi kay jeex na Le Vrai Journal ne ndax nekkul ne Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo tàmbalee tasaaroo li amoon ba tas kay moo di gàmmuwaat bi Le Soleil national ne Njaasaan bokk nañ ci gox yi ko doon màggal foofee itam fa leen xibaare ne amaan nañ yaakaar ci li leen nguur gi dig ne dina yeesalaat dëkk bu sell ba L'Observateur mel ni ku naan Dakar ci boppam la nguur gi war a yeesalaat journal Rue 15 Angle Corniche bi ne fu ci mel ni Médina ak Sicap calte gi fi nekk jéggi na dayo am ñu ne togg sax mënatuñ ko fee def dañuy commandé waa ONAS ca geneen wet ga di ko jiiñ waa Sonatel nekkit lu doy waar li doy waar te jeexagul ci réew mi kay moo di coowul suuf Bës Bi La Journée coowul suuf liy am ci réew mi nguur gi tële dëgg la ca wane ndax nag fu ci mel ni Mbaan Palmarin Ndengleer Fanay ba ci ñic ga ca Richard Toll fu ci nekk askan wa ñoo ngay wéy di xataraayu ndax ne dañuy sàcc seen suuf ak càcc am na ci diggante ministère développement communautaire ak DRFJ Libération yéene kaay ne lépp moo ngi am ci njëndum soble ak pombiteer léexoor gu toll ci 1 milliard ci xaalisu CFA lañ fa nemmeeku la ñu nemmeeku ca ñetti mbaar kay dara gënu koo doy waar L'Observateur ne ay bandi di defkati ñaawteef ñoo dugg ca jumaa ju nekk ca ñetti mbaar sàcc lépp lu fa nekk Les Échos ne lu toll ci 2 fukki kaamil la fa sàccee yóbbu ñeenti ventilateur këpp keesu jàkka ja boole ci lalli moket yaak basang ya yóbbaale ko. NCA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ñu àndoon ci ak Serigne Saliou Seck xam naa ñooñu ñàkk nañu diine Saliou jërë ngeen jëf mbokk yi xibaar la woon ak RFM intersyndical liggéeykat yu Sen'Eau ñoom ñoo